jot na fi ay kàddu yu ñu jëlee ci sëñ bi waaye li ñu fekk ñu doon wax nii rek daray Cheikh Ibra daray sëñ Touba li ca doy ndax Cheikh Ibra daraam daa gënul Sëriñ Touba kon njabootu Sëriñ Touba gi faaw ñuy bëgg njabootu Cheikh Ibra yi waaye ci biir bëgg googu ak Sëriñ Touba itam ay féetente da ci am ndax li ñuy ànd liggéey bi ak pas-pas yi ak ànd gi ni ko Sëriñ Touba defee ci ay ci jëwriñ yi déggoo gi ak bëggante gi ak jaxasoo gi dafa feeñoon ci diggante sëñ Saa Jëmb ak sëriñ Muntaxa ànd gi ñu ànd liggéey bi bokk jamonoy liggéey ak sëñ Saa Jëmb pasteefam ak yéenam tax lépp mu doon ko delloo ci sëriñ Muntaxa wax naa ko fii keroog ni ndaw yi daan def kër Cheikh Ibrahima kër sëñ Touba noonu la sëñ Saa Jëmb doon doxee ndaw yi jiitle rek di daje ndaw li doon andi bu dëppee dajeeg ndaw li doon andi wax sëñ Saa Jëmb noonu la ko doxee sëñ Muntaxa seere loolu keroog ne am na ngërëmul ay magam yëpp am na ngërëmul Cheikh Ibrahima ci liggéey bi waaye sëñ Muntaxa mu ne moom it sëñ Saa Jëmb yóbbaale na ngërëmam ndax ànd na bu rafet bu ñu àndoon ak fu mu féete woon taxawaay ci liggéey bi loolu la sëñ Muntaxa seere ku fi ñëw ci njabootu sëriñ Touba gi loolu la fi indi rawaat na sëriñ Isaaxa mii nga xam ne day lépp sëriñ Muntaxa ku jàpp sëriñ Muntaxa moom ko jàppal ku ànd ak sëriñ Muntaxa liggéey moo la war a jaajëfal kon bu lii amee bu sëriñ Saa Jëmb wàccee dana fi ñëwaat jaajëfalaat sëriñ Saa Jëmb ci turu sëriñ Muntaxa njaboot gi mu fekk Baye Cheikh Ndiaye megg na ci bopp bi faaw mu jot li ko am njaal bi ak fedd li ko la leen ak mu cantam ak mu ñaanam loolu mooy li ko andi woon kon Baye Cheikh loolu la sëñ bi waxoon jot leen mu ñaanal jël njaboot gépp ñaanal bokki taalib yëpp ndax liñ doon wax keroog rek sëñ Cheikh aw doxinam daa feeñ ci xooli taalib yi ci moom ndax keroog armeel yi li muy gàtt-gàtt li muy guddi képp ku ko yëg te mën a egg si egg si nga ba kenn xaju loolu te bis boobu ba léegi fii bis bi saddee fees waaye kenn ku ne gisat na bis bi ni mel Mbàkke gépp fees loolu nag doxinu sëñ Saa Jëmb ak pastéefam moo tax taalib yëpp am cofeel ci moom ci seen xol moo tax kenn ku ne bëgg fee teew kon moo tax jabatu sëñ Tuubaa yi ñoo fi jiitu ci teew sëñ Isaaxa loolu moo di tànk kon mi ngi leen nuyu leen sant leen gërëm di fet li ko loolu googee di ñaan nga taxaw liggéey bi lu yàgg na liggéey Cheikh Moustapha Fall bi nga taxaw ko lu yàgg su ko fee rek say doom ak taalib yëpp suñu borom fay leen ci barkeb Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra ku ñëw fekk delloo lépp muy ay ngërëm muy ay yërmande muy ay xewal jërëjëf ne leen amin sëñ baa ngi ñaan sëñ baa ngi ñaan wax leen amin sëñ baa ngi ñaan bu noppee ngeen may ko woon fii ngeen taxaw